alhamdulillah ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñu bëree bëri ñi ngi tasaare benn vidéo boo xam ne dañoo wax ne buuru Arabie Saoudite daf caa jox loxo jigéen. ñu ne kon ahlu sunna ñoom Arabie Saoudite la ñuy topp te gis nga seen njiit la jox na loxo jigéen. ngir wax ci loolu dañuy wax ne li nga xamante ne moo doon aw xas ci ahlu sunna mooy ñu ne ñoom kat dañuy jox loxo jigéen ñoom waa ahlu sunna ndaxte ka jiite Arabie Saoudite day jox loxo jigéen ñu roye ko ca moom wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp buuru Arabie Saoudite. loolu moo doon aw xas loolu moo doon aw ŋàññi. buuru Arabie Saoudite mbokki jullit yi nit la koo xamante ne muccul ci njuumte day jaar ca yoon wa te loolu moo ëpp ci aw doxalinam ak pas-pasam ndax pas-pasu ahlu sunna la yor waaye it day tabbi ci njuumte. jox loxo jigéen bu dee def na ko loola njuumte la loo xamante ne da caa tabbi. kenn ci ahlu sunna du ca ànd ak moom kenn du ko taawil kenn du ko ca wutal génnuwaay lu dul ne daa juum. jox loxo jigéen jàmbur bu góor jox loxo jàmbur bu jigéen loolu dafa xaraam ku ko def nga loo xamante ne dafa wuuteeg li yonent bi jàngale maanaam lu yonent bi tere te daawu ko def loola nga def. bu ko defee ku ko mën a laaye biir da nga koy laaye biir. ku ko mënta laaye biir da ngay ñaan yàlla jéggal ko te teg ko ca yoon wa ba bu ëllëgee du ko def. ñetteel bi mooy da ngay xamal jaami yàlla yi ne jox loxo jigéen kët kii li muy nekk kilifa def gii mu ko def dafa wàcc aw yoon bu ko ci kenn topp ndax yonent bi daa tere loolu te ku def li yonent bi tere ak koo mën a doon ñu ne lii nga def dañ koo tere ñaanal yàlla jéggal la waaye buñ la mënee laaye biir ñu laaye la biir waaye ñu xamal jaami yàlla yi ne loolee wàcc aw yoon la. ahlu sunna nii la ñu mel du ñu taqdis kenn du ñu sellal kenn ba lu mu def ñu taawil ko wëlbati ko comme ni waa bi daal di def. te it amul aw nit woo xamante ne dañ naan nit ñii la ñuy topp lu ñu def noona la même bu fekkee ne dafa wuuteeg sharia ci zahir ñoom xëy na dañoo am baatin boo xamante ne moo tax ñu def ko loolu ahlu sunna du ñu doxe noonu. amul benn dëkk bu ñu ciblé ne dëkk bii la ñuy topp lu waa dëkk booba def noona la déedéet. bu ñu wàcceew yoon ñu ne wàcc nañu yoon kon ku jaar ca yoon wa ñu ànd ak yow ca loola dimbalanteeg yow ca loola ñaan yàlla saxal la ca saxal leen ca. ku wàcc aw yoon ñu laaye la biir suñ ko manee wala ñu ñaanal la yàlla njéggal wala ñu leeral jaami yàlla yi ne loolee mu def ak wàcc yoon la ngir jaami yàlla yi bañ caa tabbi. kon ahlu sunna lii mooy seen pas-pas. kon loolee nekkul ndëgër laay loo xamante ne kenn dana ci ndëgër li ko ne ahlu sunna Arabie Saoudite la ñuy topp. ahlu sunna Arabie Saoudite la ñuy topp déedéet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp ak alquran yi yàlla ji mu wàccee woon ci moom ca dégginu gaañu baax ña yaroo woon ca keppaaram. Arabie Saoudite li ëpp ci seenu doxalin loola la ñuy jëfee alhamdulillah lépp luñ ci jëfee mu dëppook alquran ak sunna ànd nañ ca ak ñoom. danañ tàbbi ci njuumte ci wuuteeg alquran ak sunna ci ay masala sàngam ak sàngam ànduñoo ak ñoom ca loola gërëmuñ ko dañ leen di ñaanal yàlla jéggal leen ca lañ wuuteeg alquran ak sunna buñ leen mënee laaye biir ñu laaye leen biir te buñ wàccee yoon ñu xamal jullit yàlla yi ne lii kat donte réew mii ko def ñu baax lañ ñuy topp sunna lañ waaye dañoo wàcc yoon ci masala mii ngir nit ña mën koo wattandiku. nii la ñuy jëflanteeg ku mën a doon ci àdduna. kon ahlu sunna seenug digg doomu ak seenug topp dëgg ak seenug farak dëgg ba nga xamante ne ku ànd ak dëgg ñu ànd ak yow masala moo wàcce dëgg ñu wàcc sax saxaar ca masala moomee laaye la biir ñaanal la wax laaye biir jaami yàlla yi ngir ñu bañ caa tabbi lii mooy seen pas-pas. yàlla ñu yàlla saxal ci loolu yàlla ñu yàlla def ñu nekk ñoo xamante ne dañuy farak dëgg ku farak moom ñu ànd ak yow dimbalanteeg yow ku wàcc dëgg ñu laaye la biir ñaanal la waaye xamal jaami yàlla yi ne loolee ak mooy yàlla la ngir nga mën koo wattandiku ngir ñun ñëpp ñu mën a ànd ba yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala dugg aljanna yàlla ñu ko yàlla defal te defal leen ko wallahu taala a'la wa a'lam.
alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne déglu na li ñu wax ci atteb jox loxo jigéen ak kilifak Arabie Saoudite ga ko def wax jañ ci wax nee na loolu rafetlu na ko te loolu mooy taxawaayu ab jullit. mu ne waaye dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne lan mooy taxawaayu boroom xam-xam yay wubbee ca Makka ci jëf jooj yi muy jox loxo jigéen ga seen kilifa jox loxo jigéen. ngir tontu loolu dañuy wax ne bu fekkente ne xam nañ ne jëf sàngam dafa xaraam ku ko mën a def ak lu mu nekk nekk kilifa loola du soppi ci atteb sharia dara day des di nekk lu xaraam ndax attey sunu boroom yi dagan ak yi xaraam moo féete kaw mbindeef yépp ñépp dañ cee war a tënku. kon kilifa googee def gam ko def du ñu xool ne kilifa la ne moom kat xëy na am na fu mu ko teg wala comme que am nay boroom xam-xam yu ne cam réewam xëy na am na fuñ ko teg wutal ko génn waay déedéet. te boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ne ci am réewam ba fi may waxe nii de déggaguma kenn ci ñoom koo xamante ni wax na ni loolu dafa dagan wala mu koy wutal benn génnuwaay. te su fekkonte ne ñoom ñépp sax booloo nañ wax ne loolu dagan na bu boobaa ñun ñépp ñu booloo ŋàññi leen wax leen ne wàcc nañu yoon ci masala moom daa di wax jullit ñépp atte bi ba ñu mën a moytandiku loolu xam ne ñoom tàbbi nañ ci njuumte. nii lañuy jëflante kum mën a doon te kilifa yooyu ci ni ñu xamee ni ñuy jëflanteeg seen kilifa gi leen jiite moo di ne bu fekkente ne am na luñ koy laayee biir duñ taxaw ca kaw minbar ya di xutba di ko wax wala ñu dem di bind ay téere di ko wax wala ñuy dem ca internet ba di ko bind déedéet dañuy dem ba ca moom ndax am nañ ci moom accès ñu laayee ko biir ngir teg ko ca aw yoon. su fekkente ne def nañ loola te loolu la ñuy rafet njort baax na su fekkente ne defuñu ko ñun li ñu war mooy lu mel nii su amee ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal am réew te ñu jàpp ne kilifa googa bu ko defee rek kon mën naa am xëy na mu dagan ñu ne leen déedéet du noonu daganul bu ko defee ñu mën koo wattandiku ñu xamalaale leen ci ne leen attey sharia moo féete kaw ñëpp lu nit nekk kilifa du génn attey sharia sañ cee def lu ko neex. kooku beneen la beneen bi ci topp mooy ñu baree bari ñi nga xamante ne ñooy wax loolu dañoo jàpp ne ahlu sunna dañoo mel ne waa bidaa ci kilifa ga nga xamante ne moom la ñuy askanoo ci moom lu mu wàcc aw yoon du tee dañ naan moom ma nga ca dëgg moo ne ci yoon de lu mu wàcc aw yoon ñu ne non dafa wàcc yoon ci zaahir rek waaye moom baatinam weesu na foofu ahlu sunna duñ doxale noonu. diine sunu borom ji zaahir ak baatin amu ci li am mooy atte bu yàlla ne dagan naa def li yàlla ne xaraam na ku ko mën a def wàcc nga yoon lii moo am ci sharia waaye buñ ci dugalee zaahir ak baatin booba loolu moo sànq diine sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sànq ñu baree bari ci jullit ñi nga xamante ne ñooy doxale noonu kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon dañoo jàpp ne seenu doxalin ci seeni kilifa bu ñu wàccee aw yoon ñu leen di wutal ay génnuwaay jàpp ne ñoom waruñoo wàcc yoon loolu dalul ahlu sunna lu nit nekk kilifa bu wàccee yoon ñu ne wàcc na aw yoon. kon ba ñu xamee atte boobu kon déglootuñu boroom xam-xam bu dëkk Arabie Saoudite bu dëkk Inde ndax boroom xam-xam bu mag ba tiim ñépp ma yàlla doon xamal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ne loolu dafa xaraam googu mu xaraam ba addunay tukki day des di nekk lu xaraam ndax diine yonent bi laata muy génn adduna lépp mat na la doon dagan na la doon xaraam na ku tënku ci li dagan yow yaay ka jub ku wàcc yoon ci masala sàngam wàcc nga yoon ca masala moomee dañ lay laaye biir ngir nga dellu si waaye ñu wax jullit yàlla yépp ne loolee ak wàcc yoon la ngir ñu bañ caa tabbi ndax diine mooy laayante biir lii mooy pas-pasu ahlu sunna hadihi athaaruna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al athari wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh